Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak du la dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne djibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am lénen lu lér wotel ci 77 677 7708 serigne djibril ñaan ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da Yeah.
Thank you.
Spécialiste là en faible sexuel gor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif le gayna gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wëru garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gayna gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am doom serigne jibril ñaami lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa ta'ala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am lénen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne jibril ñang ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da